fek li ñuy def duñ ko ragalé def beccëk duñ ko ragalé def guddi duñu né dañ nañ bayyi ba tejju def ko man nañ ko défé fu né té duñu ragal dara fek ñu ci fek agguñu fofu réew mi demagul fenn mo xam Sénégal mo xam fudul Sénégal kon li am solo amna ci lo xamné du yalla rayaté bi nga laaj du yalla dé ñun ñi la yalla défarul pour yaq wonna doomu adama nan lay def ba du yaqku ba du and ak kuy yaq waye légui suñ waxalé yalla rek ko fi gis tay amna kula gënal yalla mi man ci yow lo xamné ke la gënal yalla manuko ci yow buñu fenn soy waxté yalla tax lolu moy li mëna jëriñ nit xam nga nan la mel docteur su la waré fajj dina la yërem xolal djël paka né facette xoti lu ko gëna metti mais su ko deful du bax li ci am solo nak modi né yalla kenn du ko jangal nu ñuy défaré señ lamine wax nako fek waxuma nak ku tuddewul sa bop julit waxuma ku dul julit dé waye ñun ñi tuddo julit ci réew mi ndax uppu ñu fi ñi dul julit han ñoo leen lu ñuy atté wo han laïcité ku ko bind tubab bi bëggal nañ suñu ndariñ waaw ko xamné su sañon nga torox mu ne la del jaaré ni malay not laïcité bobu ci lañu déma dem ba nga xamné suñu gissé ki daw rawalé diiném ñu nan terroriste la dafa uppal dafa violent 17 ko xamné day yaq société di virus bo xamné suñ ko sétané ba mu jog kenn dootu ko mëna arrêté té da fay affecté ñëpp infecté ñëpp ñu ni nak so bëggé wax ci virus bi ñu la do ko fi waxé lutax droit de l'homme ñu dem ba am lu ñu tabalal té xamuñu lu xew légui ministère bi amé xalé yak ndaw ñek jigéñ yokkuñ ci genre manato wax goor manato wax jigen ñom ag nañ ci chaay ak mbon fo xamne beudu da fay tok ci heure bi yegne beudu la minute bi ci top mu yegne kumba la luko ci neex man nako yegge dem ba legi nek kumba ak beudu kumba beudu fe mom beudu la fay doon fi jekki nek kumba jekki daano ji ci kumba beudu lolou moy genre te legi yalwaan yi nga xamne ci ñun lañ koy sacce diñu ko saraxat diñu ko jëndé waat pour ñu jox ñuko dañ la naan ñun liñu teural liñ yiñu teural faaw nga and ci loolu ñi teyé walu aduna lay waxal nañu bayyi yalla xel amon nay jamono liñu nek ñuko won amna jamono yu ñewi liñu nek duñ ko nekkat nga ñew légui ci sëriñ ci yobotu ñu kenn ci yalla ko fi gis mamam moko gënal yalla mamam moko gënal yonenti bi ku nek yaangi sét noy jaayé sa mam affaire bi légui diiné marketing la japp tariixa lan nga japp tiana am tidiane wa lu ci indi man wa tiwawan la man wa ñassène la man wa dimashqa la man wa kafrin la man wa jamal la gis nga sew yoy ni sax duñ ko sétlu ba nga né man wa tiwawan la yalla bayla ak wa tiwawan feulé mom réseau balé tej nañ ko ay sew la su dé limay tejé nak moy yeen ndaw ñi lay waxal billahi alazim ku fi jël nit ku dul yonenti bi mu gënal la sa papa ak sa yaay torox nga aduna ak l'akhirah sa papa ak sa yaay yalla mo len tan ki ngay tuddé sa sëriñ ya ko tanal sa bop mano musa ka maccat ba li nga tan gëna kawé lila yalla tan yalla nañu yalla dimbulé.